yaa jumlatan qad sallasoo bi dalaalihim man lam yakun waladun lahu aw waalidun yaa jumlatan qad sallasoo bi dalaalihim man lam. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wa inni u'iizuhaa bika wa zawjahaa mina sheytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu rabbi an yahduruun a'uuzu bi kalimatillahi taammaati min sharri maa xalaq bismillaahi llazii laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa laa fis samaa'i wa huwa as-samii'ul aliim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokk jullit mbokk taalibe ñu ngi ziar jël suñu ak ziar bi sëñ Muntaxa Basiir di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. noonu lay ziare mboolem ñu nekk si yoon bi yëpp xam naa ko gis plateau bi xam ne moo nekk li nga xam ne mooy jëm si journée de collecte bi nga xam ne fédération Jokkoo Nuudaay ñoo koy organiser incha allah le 2 juin di amee sem Njawar Diagne. xam naa lu jiitu ñuy ñëw si ñi nga xam ne ñoo war a wax jëm ci journée boobu xanaa dañuy bàyyi sëñ Massamba mu barkeelu si ay bayit yu gàtt rek sëñ Pape Diop kon bismillah. bismillahi rahmani rahim safaru mada muhammadan salatu rahim lam yazal khayra rahmani ala abdi baaxin sana ruhi wa jusmani salatu rahim lam yazal khayra rahmani ala abdi baaxin sana ruhi wa jusmani faritu bi anna allah rabbi wa asmi wa anna al-muqafaha amani bi ihsani rabatu ila al-ma'i suluki wa maddani min allah ma ghadaba an kulli insani madatu ila zil bil muntaha yadi wali madara bil ajra min khayri mizani daani li marima salati ala nabi widadun wali khazana sadi wa mizani hawaitu rida rabbi wa ridwanu safi alayhi salatu llahi fi kulli ahyani muradi ya kawni abda rabbi khadimuhu alayhi salamu llahi malla wa ahyani awaitu kitaban min qad jaa salam nabali siwa zati bi kulla saydani awaitu kitaban min qad jaa salam nabali siwa zati bi kulla saydani mate ayatin kitabil lazi bihi atana tatim nafsi wa umri wa awtani ma la wa anni khayra ridwani kama habana bi tadmirin bi ba'da ghufrani dana li zikrillahi hawdi lan nabi bi khidmatan fakhar bi khayra jirani ulum salatul ma salamin bil intiha halam di baghin sana ruhi wa jusmani ulum salatul ma salamin bil intiha halam di baghin sana ruhi wa jusmani ulum salatul ma salamin bil intiha hala abdi baaxin saana ruuhi wa jusmani macha allah alhamdulilah gannaaw ba ki nga xam ne mooy sëñ Massamba yëkkatee ay xasida rek barkeelu ko si bés bi jëm si plateau bi xam naa dañuy ñëw si ñi nga xam ne ñooy
ñi nekk ci jokkoo bi wala yëkkati ay kàddu yoo xam ne day leeral jëm ci journée boobu nga xam ne moom la ñu war a amal incha allah le 2 juin xam naa dañuy ñëw si ki nga xam ne mooy sëñ Bamba Diakhoumpa mu war a ñëw si li nga xam ne sabab bi nga xam ne moo waral ñuy def journée boobu noonu nga xam ne mooy journée de collecte bi nga xam ne moom la ñu war a organiser incha allah le 2 juin kon bisimilah sëñ Bamba. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim aataytani yaa rabbi min ladunka zikran hakiman faraytu anka mbokk taalibe yi ñoo ngi nuyu ñëpp rek di ñaan bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ñaan baax sëriñ Amdi moom sëriñ Modou Mbenda waaye ñu ngi ñaan baax suñu jàmbaar ja sëriñ Saalix Mbàkke borom bi fayal ñu ko di fekk mi def ak dox si kaw suuf ñoo ngi ziaraat bu baax sëñ Yuusu ak mboolem yi ñu bokk plateau bi ñëpp xam naa li nga xamante ni moo waral lii rek muy journée de collecte de fonds boo xamante ni daara ji daf ko taxawal mu nekk le 2 xam naa lii la ji nag muy maanaam wut makkaan goo xamante ni jokkoo Nuuru Daarayni ni moom moo koy moom ginnaaw loolu it si ñaari ziar yi ñu génn yëpp àgg na bañ sëñ Muntaxa ñu joyal ko liggéey bi ak li nga xamante ni nësër nañ ko si am siège bu nga xamante ni kat daara ji daf koy moom gannaaw suma juumut ziar 2022 lañ ko njëkkoon a wax waaye bu 2023 bii tamit dafa amaat lu yees loo xamante ni am na si ndax projet bi jëwriñ defaloon na ko si benn maanaam brochure bu ñu yóbbu ko ba jox ko ba mu xool ko def si ñaan nag lool maa kon ñoo xam ni kon am nañ si maanaam tawféex ak ñaanam ak it ndigal loo xam te ne kat dañ ko doon sàkku si moom ngir wéyal ko sabab gi dëgg nag muy liggéey bi moo toll foo xamante ni foog am fu mu tënku bërëb boo xamante ne tey dañ ñëwoon tey bu ñu soxlaa tey jokkoo Nuuru Daarayni maanaam fa la ñu jubal directement fekk ko fa comme ni ko suñu mag yi amee mu istarxia maam nga xamante ni boo duggee Touba boo laajtee daara ji fu mu nekk ñu ne la aslami boo ñëwee tamit ndakaaru fii boo laajtee fu mu nekk ñu ne maris maanaam muy day wane ni liggéey bi maanaam tënku na fenn waaye lu mu tënku fenn tamit li ko sos muy école bi moom mu soppi ko maanaam dañuy wéyal suñu liggéey ci école ba maanaam si lañ fa daan def si tàggat tuutànk yi tàggat membres yi ñu am ay membres yu bees fañ daan jaarale ña jiitu woon ñu jaar fa loolu moom yaakaar naa du mën a deñ waaye nag liggéey bi moo amaat ak yokkute gi it bokk na si maanaam Nuuru Daarayni mu ngi sabab am école privée boo xamante ni maanaam mën na ànd ak siège bi soxla it maanaam bërëb boo xamante ni maanaam internat mën na fa am nga xamante ni suñu tuutànk yi ñun ndax liggéey bi toll na foofu ndax bi ñu koy sos dañoo nekk na élève rek nekk étudiant waaye dem nañ ba ñenn ñi taxawal kër ba amul njaboot bi ñu soxla woon seen doom fu ñu dem jàngi alxuraan ju wér ak njàngalam Sëriñ Tuubaa dinañ ñëw foofu kat si daara ji nga xamante ni kat maanaam mooy siège bi nga xamante ni moom moo waral lépp dañ la mën a yóbbu foofu noonu am toppatoo goo xamante ni ku si war lay doon maanaam su tënk rek yooyu daa nekk yenn dat yoo xamante ne sax mënuñu ko si lim waaye liggéey bi maanaam bu siège bi demee ba taxaw dina gën a mën a yaatu bu baax a baax a baax a baax a baax kon loolu moo nekk sabab bi nga xamante ni mooy journée bi ñuy waaj rek mu nekk le 2 ñu siy gën a maanaam soññee bu baax te gën si tamit bàyyi waale xel nit ñi bu baax a baax a baax. macha allah sëñ Bamba kàddu yi am na solo lool kon képp koy dégg rek xam ne loolu moo waral li nga xam ne mooy sabab bi jëm si journée boobu incha allah le 2 juin incha allah kon bu ko defee dañuy ñëw si ki nga xam ne mooy sëñ Xaadim Jenn teewal fi ki nga xam ne mooy jëwriñ sëñ Seex kon dañoo bëgg a xam sëñ Xaadim maanaam journée boobu naka lañ koy waajee. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman saddi lisaani nawir janaani shafir amaani wasid baraayi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di leen ndokkeel ci weeru tedd bi nekk di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool tànn ak wér di ko ñaanal sëriñ Amdi moom sëriñ Modou Mbenda Fall ak mboolem waa kër Seexul Xadim yëpp fay nekk ci biir réew mi ak bitim réew yëpp ñu ngi lay jox loxo di la nuyu gën a sell di leen ziar bu baax itam ñaan suñu borom barke jotaay bi ci taxawaayu jokkoo Nuuru Daarayni yi nga xam ne mooy école yi nga xam ne nekk ci Thiaroye ak Pikine maanaam dajale ay élèves ak étudiants di sof rek suñu kàddu ci sëñ Bamba fi mu daanale muy bis bu màgg boobu nga xam ne ñu ngi koy fas yéene amal ci baaxu sëriñ bi muy le 2 juin 2024 incha allah bi ñu nekk nii di ko dëgmal di bis bu rëy woo xam ne jubluwaay bi nga sëñ Bamba waxee rek maanaam mooy mbébét yooyu ñu am
ci liggéeyal Sëñ Tuubaa te lépp ñu ngi koy laytaayee fas yéene am ngërëmal sëriñ bi rek di ko liggéeyal ci matt woo xam ne suñu kem kàttan dina ko matale. mu mel ne fi ñu toog daanaka jëriñ Sëñ Cheikh Diagne mooy fi waroon toog waaye maanaam mu bàyyi ñoo kàddoom ngir ñu wax ci turam. mu mel ne ku dégg suñu kàddu kon dina mel ne impliqué na mbooleem membre boo xam ne sa tur mës naa nekk ci biir maanaam carnet bi di jokkoo bi moo xam juróom benn sel yi nga xam ne maanaam seq nañ ko. kon képp ku dégg suñu kàddu rek moo xam nga bokk Fatul Wahab wala Miftaaxul Xayri wala Nuuru Muniiru wala Nuuru Maayidi wala Nuuru Daarayni Semla Ematil ak Nuuru Daarayni Gaynde Fatma maanaam ñu ngi lay woo ci bis bi di xam ne yëgle bii ngay déglu mooy sag woote ak sag fàttali. da yaakaar naa ñëpp am nañ information ci bis bu màgg boobu ñu xam ne moom la ñu dëgmal. ginnaaw loolu itam ñu ngi koy waajal Sëñ Yuusu ci wàccaay bu yaatu rek boo xam ne mbooleem maanaam kilifa yi nga xam ne ñu ngi suñu biir ànd ak ñun bi yàlla dogalee jokkoo bi susu ba léegi maanaam ñu ngi ci ànd ak ñoom fas yéene ànd ak ñoom incha allah ci bis bi ngir rek maanaam liñ ciy mbébét ñu am ci lu kee suñu njort. loolu daal mooy wàccaay yoo xam ne toll nañ fa yaakaar naa plateau bi ci la bokk ak yeneen yi nga xam ne def nañ ko ci wàccaay bis boobu mooy jokkoo yi nga xam ne am na fi diggante bi ak guddi aju yi nga xam ne def nañ ko fi ci barab yu fasantikoo ngir wàccaay bis boobu ngir ànd ko mbooleem mbokku jullit yi mbokku taalibe yi. kon yaakaar naa bis bu màgg la boo xam ne ku ko dégg rek xamal ne daal maanaam bis boo xam ne fas nañ ci yéene daal la fay tukkee incha allah ñu fas yéene sof suñu liggéey Sëñ Tuubaa ngir ñu am ci ngërëmam jaare ko ci siège boobu nga xam ne Sëñ Bamba wax na ko léegi-léegi nga xam ne bokk na ci mbébét yi rëy yi gën a rëy yi jokkoo bi maanaam taxawal incha allah. kon loolu mooy wàccaay bi xam naa ñu bàyyi was kanam incha allah. waaw macha allah sëñ Xaadim kàddu yi am na solo lool ci li ngeen di maanaam wàccaay bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci bés bi nga xam ne moo nekk le 2 juin incha allah. kon dañuy ñëw si ki nga xam ne mooy sëñ Dame yor finance bi nga xam ne finance daara ji ñu bëggoon xam maanaam sëñ Dame maanaam nga rappelé maanaam état finance bi ak tamit naka la ñuy xaar ci membre yi daal ci jour boobu incha allah. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim saddi lisaani nawe janaani safi amaani wasid baraay. ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew di ziyaare xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ànd ak wér di ko ñaanal xalifa général des Baye Fall di santaat bu baax ci jotaay bu am solo bii nga xamante ni ñu ngi koy amal tey jëmale ko ci liggéey bu tedd bi liggéey bu màgg bi muy bërëb boo xamante ni fas yéene nañ ko utal Cheikhul Khadim fas yéene cee jaayante liggéeyal ko ci liggéeyam bu màgg bi muy bërëb boo xamante ni makkaan lay doon boo xamante ni mbooleem koo xamante ni jullit la mbooleem koo xamante ni taalibe la maanaam fas yéene nañ mu gis ci boppam bu baax a baax ci melokaan yëpp rek ak ci fànn yëpp ci wàllu njàngale ak xam-xam ak tàggat ndaw ñi ci jëmal leen ci seen diine. kon sëñ Yuusu buñ ne journée de levée de fonds jëm ci wàllu collecte bi nga xamante ne moom la ñuy bëgg amal ngir taxawal projet boobu muy projet siège laata ñuy woote journée bi li nga xamante ne moom lañu njëkk a taxawal mooy kenn ku ne xam ne daara ji nam daan doxale ay sasam bu événement jub si waan dañ naan sas membre bu nekk ngir mën a matal événement boobu nga xam ne moom moo jub si waaye kenn ku ne xam ne année yi ñu génn maanaam dañoo soppi aw doxalin maanaam membre bi dañuy fexe ba membre bi mboolem li nga xamante ni moom la war a sasoo ci activités yi jëm ci année bi yëpp ñu defal ko benn sas nga xamante ni moom la war a joxe ci année bi. léegi nag loolu day nekk en fonction de membre bu nekk maanaam ci li nga xamante ni ci lay yëngatu wala fi nga xamante ne fa la toll ci wàllu àddunaam bu fekkee day jàng élève la wala étudiant la wala day xidma wala maanaam ci base yooyu noonu lañ tënk maanaam commission finance defar ci benn plan boo xamante ni maanaam membre bu nekk rek fa nga nekk catégorie ba nga tollool dinañ xayma li nga xamante ni xëy na war nga ko mën a jaayante ci année bi ñu daal la koy sas bu ko defee loolu
cellule bu nekk dafa am koo xamante ne moom mooy coordonnateur bi, moom moo yor wàll woowu ci biir cellule bi. bu ko defee moom day fexe ba membre bu nekk xam ban catégorie la nekk ak ñaata lañ ko sas ci année bi. bu ko defee moom balaa année bay jeex dina mën a fexe ba membre bi chaque weer mu koy topp ba mën a matal li nga xamante ni moom lañ ko sas. waaye biñ jubee projet bu mag bi nga xamante ni moom lañ bëgg a dëgmal, dañoo fas yéene tamit maanaam yokk sas yooyu nga xamante ni moom lañ daan amal ci biir daara ji. waaye dañ koo def maanaam appel volontaire, mooy ay tuddee koy engagement yooyu nag maanaam dañ koy ubbi membre bu nekk am nga ci wàll. maanaam bu ñu nee engagement maanaam bu fekkee dañ maa sas benn somme, engagement mooy bi li nga xamante ne xëy na dama koy sasoo dolli ko ci li nga xamante ni moom lañ ma sas. loolu mooy tuddee engagement, loolu lañ jagleel li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu projet bi. léegi ci loolu tamit am na ci membre yoo xamante ni xëy na engagé wuñ, maanaam dañoo resté rek ci li nga xamante ni moom lañ sasoo ci année bi. maanaam léegi nag loolu dañoo boole lépp, moo xam membre bu engagé ak bu engagé wul, fexe ba membre yi ñu informer leen ne leen journée bi kat li ñuy xaar ci yéen mooy ab jaayante bi nag mooy li nga xamante ne xëy na moom nga engagé woon ci année bi wala moom lañ la sas ci année bi, nga fexe ba indi ci lu mu néew nga indi ci 50% fii ba balaa journée bi wala au plus tard ci journée bi. kon loolu la ñuy xaar ci bépp membre boo xamante ne membre Jokkoo Nour Daarayni nga, moo xam membre bu nekk ci base bi nga, moo xam membre bu nekk à l'extérieur nga, moo xam membre boo nga xamante ni xëy na xaw ngaa sori. kon loolu la ñuy xaar ci membre yëpp, ñu fexe ba jaayante 50% ci seen sas ci li nga xamante ni moom lañ leen sasoon ci année bi. kon loolu lañ leen ci xaar. li nga xamante ni xëy na moom moo ci topp tamit mooy jaayante yi nga xamante dañ ko woote jëm ci wàllu invitation yi ak yeneen daayira yi ak yeneen bonne volonté yi nga xamante ni xëy na dina leen ci woo ak kilifa yi. loolu xam naa incha allah dinañ ci ñëwaat ci question yi ci topp incha allahu taala. waaw macha allah sëñ Dame leeral di am na solo lool jëm ci li nga xam ne mooy assignation yi attentes yi nga xam ne moom la ñuy xaar ci membre yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Jokkoo bi. kon ñu xam ne képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu ki nga xam ne mooy finance rek ñu xam ne moom fañ ko teg mooy 50%. képp koo xam ne da ngay ñëw moom lu jiitu bés bi incha allah le 2 juin na nga fexe matal li nga xam ne mooy sa 50%, rawatina tamit ak jaayante yi nga xam ne moom lañu fixé incha allah nga xam ne lu ci waaye jaayante rek doo ko réccu. kon da ngay ñëw si ki nga xam ne mooy sëñ Bamba Diakhoumpa ñu bëggoon xam maanaam membre yi nga xam ne ñooy ñëw si bés bi lan la ñuy xaar ci ñoom. waaw sëñ Youssou ñu ngi santaat bu baax. waaw bu ko defee xam naa fi ñuy tàmbalee rek muy suñu membre yi nga xamante ne mooy membre interne yi comme ni ko sëñ Dame waxee nekk si base bi. kuy ñëw nag si journée boo xamante ni maanaam collecte de fonds la doo ñëw maanaam ay loxoy neen wala nga indaale ay jukki kese toog donte jukki yi maanaam lu baax la nag waaw lu baax dong la nag moom waaye nag bu ñuy ñëw moom yaakaar naa foog poche bi am lu si nekk loo xamante ne lu kii lay doon. ginnaaw loolu tamit ñu koy tàmbalee si ñi nga xamante ne mooy les membres fondateurs bu ñu nee membres fondateurs yi mën nañ si tudd ki nga xamante ne mooy suñu jëwee ñun ñëpp muy sëñ Fallou Niang nga xamante ni moom it maam kilifa ak mbooloo mi la ak ñi mu àndaloon liggéey bi yëpp ñu jiitu mën nañ say lim ñu bëree bëri waaye moom bu ñu ko tuddee rek mel leen tuddaale nañ ñëpp. bu ko defee ñoom it nañ xam ne bu baaxet ci biir liggéey bi lañ nekk ba léegi maanaam dañ leen koo téel rek te lii ñuy kii it maanaam boo dee xool ñoom seen projet maanaam bokkoon na si maam yi nga xamante ni maanaam moom moo nekkoon projet nag long terme lañ ko defoon ñoom ndax dafa am ay projet yoo xamante ni court terme la am projet yoo xamante ni maam long terme la am yoo xamante ni dañ naan immédiatement dañ ko war a def muy yoo xamante ni lu kii la ba si wàllu audiovisuel gi ñu gis ni maanaam projet long terme yi la bokkoon ñuy dem di xam ne kat dina mën a nekk loo xamante ne kat luy jege si la bañ jekk ko maam mu ko taxawal kon bu ko defee xam naa ñooñu it ñu ngi leen ci xaar bu baax a baax a baax li ci xaarit bu baax it maanaam wëllëre yi nga xamante ni maam kilifa Jokkoo Nour Daarayni lañ mën nañ ci tudd sëñ Fallou Bousso Tamba maanaam muy koo xamante ni saa su nekk ba mbooloo mi taxawee ba léegi lépp lu ñuy def ci ziar lépp lu ñuy def ci activité maanaam dina ko yëg bu fi nekkul nekk bitim réew dina yebal kenn sa kër ga maanaam mu ñëw maanaam waaye nag woote bi nag tënkuwul ci ñooñu rek ndax day law ba génn maanaam kat li nga xamante ni sax yaakaar naa si xam fàtte woon na ko muy Jokkoo Nour Daarayni diaspora muy ñi nga xamante ni membres yi nekkoon fii ba génn dem bitim réew ñiy jàngi woon wala ñiy dem fa maanaam pour xidma ñooñu tamit si lañ bokk ba léegi maanaam muy 7e cellule bi nga xamante ni
mën nañ jàpp ni jokko bi am na ko kon ñooñu tamit nañ bàyyi xel bu baax te xam ne ñoom tamit si lañ bokk maanaam ñi xalaat daal ñoom fu waaye nekk tey dégg kàddu gi tey dégg woote bii nii ak tamit wàccaay gi ñu xam ni kat nekkut lu ndaw waaye nag day tàmbali su bopp ba pare ndax charité bien ordonnée commence par soi-même kon ñu gën a xamaan ni bu baax ni ñun ñëpp maam nañ ko àndandoo maanaam wàcc ko te mébét bi lenn dong la maanaam ngir maanaam liggéey bi ñu fas yéene liggéeyal sëriñ Saalix maam ngir sëñ Fallou Niang daan faral di wax naan nañu œuvrer dans les sànc de l'islam du wax ni jokkoonu daan dafa bokk sànc yi nga xam ne que sëñ Sall dañu koo bàyyil sa xam ne sànc la buñ ñu bàyyeel sànc moom ku ko xam maanaam muy lu pareegut dañuy tàmbali nekk ci dem bàgg finition kon bu ko defee kon nag sànc bi ñu nekk dañ see yokkaat genn goo xam te ne gu rëy la maanaam muy siège social bi nga xam te ne kat daara ji daf ko yittewoo te ni ma ko waxoon ci tàmbali rek mën naa maanaam saafara lu bëree bëri dans l'avenir waaye tamit mën naa yokk lu bëri ci liggéey bi nga xam ne ci la ñu nekk kon woote bi daal maanaam yemut rek maam ci daara ji waaye wëllëre yi nga xamante ni ay wëllëre daara yi ñuy wër ñu ngi leen ci woo bu baax ñu ngi ci woo tamit kilifa yi nga xamante ni maanaam suñuy waajur lañ mën nañ cee tudd ñu bëri waaye bu ñu wootee rek maanaam nañ xam ni kat waajuru maanaam membre yëpp ñoo jiitu ba pare au-delà de waajur tamit diaspora beeg bonne volonté képp ku dégg kàddu gi nga xamante ni bu baax tamit buñ la boo jàppee ni fàtt nañ la it jàppal ni yaa jiitu bu baax kon daal loolu daal moo ma nekk woote waaye liñ ciy xaar nag ñu ñëw moom maam kuy ñëw moom sa poste dara war na see nekk maam ngir buñ ne maanaam jaayante ñu gën a génne bu baax ndax li ñu tàmbalee woon sax muy ay rus yoo xamante ne defaroon nañ ko maam amoon na boo xamante ne kat maanaam bu 1000 francs am yu 2000 am yu 5000 xam naa képp koo xam ne jiite woon na si rek bu jox Sëñ Fallou kan maanaam mën na see jot waaye képp koo xamante ne yaa ngi dégg kàddu gi te miiroo Sëñ Fallou maanaam Sëñ Xam Jenn l'universel moom boo déggante ak moom rek moom dana fexe tamit maanaam ba nga am si bu baax a baax a baax. waaw macha allah sëñ Bamba kàddu yi am na solo lool kon ñoo xam ne képp koo xam ne da nga ñëw si bés bi rek li ko sëñ Bamba waxee rek ñi ngi xaar daal nga indaale loo xam ne dina nekk sa jaayante jëm ci projet boobu nga xam ne moom la ñuy amal kon day mel ne sëñ Xaadim sëñ Bamba am foo dégg mu woote jëm si membre yi nga xam ne ñoo nekk ci biir waaye tamit yow woote bi ngay dem si ñan la jëm maanaam ñi nga xam ne autorité ak yenn membre yi daal woote gi daal ci bés boobu daal lañ bëggoon xam. tarikala sëñ Youssou macha allah am na solo lool rafetlu kàddu sëñ Daam ak sëñ Bamba mu mel ne yaatu na lool sax niñ ko waxee waaye bis bi de bis boo xam ne daanaka koo xam yoonu murit xam ne maanaam ñu ko joxe moom daa bokk ci mandarga yoon wi ndax loo gis mu taxaw rek daanaka dañ ñoo yàgg askanale murit maanaam jëf jël te sëriñ bi ci loolu nekkoon itam loo gis mu taxaw rek Cheikh Amadou Lamine Bara Mbacké yàlla na fi yàlla na ci moom dool leeram bu baax tax barkeem Alaaji Bara daana wax naan lépp lu fi taxaw taalibe yi la exemple yi ñu joxe sànq rek ci suñu mbokki taalibe yoo xamante ni daanaka taxaw nañu ay institut yu rëy rëy dara war la ko dudul maanaam yëkkati joxe te itam fi nga bokk fa nga mën a liggéeyal sëriñ bi kon li ñuy xaar ak kilifa yi ñuy xaar maanaam mooy kilifa yi nga xam ne yàgg nañu am wëlale ak maanaam jokkoo bi ndax si li ñu ma tuddal léegi rek muy juróom benn cellule yi ak juróom-ñaareel bi nekk diaspora benn cellule bu ci nekk am nga ay wëlëre yoo xam ne soo doon am bi nga daan amal ay bis sa bisu bopp moo xam cant la moo xam ziar la daa nga dem ci ñoom maanaam ñuy jàpp ci bis bi tey kilifa yëpp dañuy dugg ci biir tur na sànq sëñ Fall bu sa Tamba waaye bu ñu tuddee Ba Abdou Gaye ak sëñ Ahmadou Diop Téere ñoom ay jëmm lañ yoo xam ne ginnaaw bu ñu nekkee suñuy kilifa ci yoon wi dañ daan jàpp ci bis bi jàppin woo xamante ni bii mën nañ ko yaatal ci mboolem cellule yooyu yëpp kon bu leen jukkee rek mel na tudd nañ yeneen maanaam yeneen kilifa yëpp loolu mooy ci wàllu maanaam kilifa diine yi waaye kilifa aada yi itam daanaka mooy ñiy seqal réew mi te ñu nekk suñu autorité waaw kon bu ñu tuddee suñu maire yi nga xam ne ñoo ñu wër ci dans le cadre général rek maanaam bàyyiwuñ ci kenn ndax ku ne Pikine ak Thiaroye daanaka di nga lim ay maire yu bëree bëri kenn ku nekk incha allah dem fas nañu yéene maanaam suñu kéemtalaay kattan def suñu acte bi nga xam ne mooy acte de citoyenneté maanaam dem ci yow yëgal la ko fàttali itam ba loo ci mën dugal te nga dugal ko ci ndax ñun milieu bi ñu nekk milieu scolaire la te itam yaakaar naa ne am na ay mbir yoo xamante ne bi xëy na suñu warugar la ci ñu koy jot ci ñoom
incha allah fas ñu koy yéene. su ko defee kilifa yi itam moo xam Sénégal nga nekk moo xam bitim réew nga nekk ndax tey si ba si jokkoo bi am na si tey ay membres yoo xam tey fañ nekk kilifa lañ fa ñooñu ba tey dañuy am ñaari appel ci ñoom dañuy am appelu membre amaat appel kilifa gi ñu doon ndax jokkoo yi produire na ay maanaam kilifa yu mag a mag ku si mel ne sëñ Abdoulaye Li buñ ko tuddee rek maanaam day daal di am solo suñu Arona Camara ak mboolem ñi nga xamante ni chef lañ ko xam ne fañ nekk ay kilifa lañ fa ñooñu ñëpp ay membre lañ yoo xamante ni bi tey maanaam dañ leen di woo ci bis bi ku ci ñëw itam comme ni nga suñu Bamba waxee li ñu bëgg rek mooy li ñu yàgg mbébét maanaam te saa su nekk lu ñu sumb rek yàlla dogal ñu am ci ndam bii nag bëgg nañ ñu am ci lu koy suñu njort te yaakaar naa intérêt bi intérêt général lay doon ndax tey nit mën na faa indi bu dee daara ji la buñ demee ba mu taxaw incha allah nit mën na faa indi doomam te sax bàyyam bi bokkul ci daara bi def ci moom diine def ci moom maanaam ak taalibe ba on sait jamais mu dem ba ëllëg ñu askanel ñu yóbbu ko ca université bu mag bi nga xamante ni moom la Cheikh Modou Mountakha taxawal te yëpp ay mbébét la yoo xamante ni bi xëy na bokk na ci maanaam projet bi kon projet bu rëy la boo xam ne jullit bu ko déggal taal bu ko dégg rek mën nga see dugal sa loxo te xam ne ñàkkoo ko ndax nag mooy li nga xamante ni bi moom mooy liggéeyal ci yoonu yàlla bi ndax dara gënu see kawe ni ko Serigne Saliou Mbacké waxee woon dara gënu see kawe jàng ak jàngale liggéeyal Serigne Touba dara gënu ko see kawe kon nag bu dee chaise la ñuy taxawal te yëpp nekk ci projet bi kon incha allah rabbi ñu ngi ciy woo mboolem koo xam ne dina dégg suñu kàddu waaw te bis la boo xam ne daal bis de collecte la dajale addiye joo xamante ni bi fa muy jëm itam mooy foofu rek incha allah ndax taxaw ne ay comité yu am solo yoo xam ne ñoom ñooy yool wàllu suivi ak évaluation bi xam naa suñu daam dina si ñëw waaw kon daal ku dégg suñu kàddu rek xamal daal mi ngi noonu ndax yaakaar naa ku xool plateau bi nga xam ne mboolem génération yu jokkoo bi rek maam teew nañ fi waaw kon macha allah kon daal bàyyiwuñ kenn macha allah jërëjëf. waaw macha allah sëñ Khadim kàddu yi am na solo lool kon ñoo xam ne képp koo dégg rek moo nekk sa woote jëm si li nga xam ne mooy bés boobu kon ñu bàyyi si xel bu baax a baax xam ne li ñu ciy xaar moom mooy projet bu ci jógee rek am màkkaan goo xam ne daal day nekk màkkaanu l'islam kon bu ko defee dañuy ñëw si ki nga xam ne mooy sëñ Dame maa ñu bëggoon xam ci journée boobu incha allah ndax ngeen fas yéene organiser collecte yooyu noonu. bisimilah jërëjëf sëñ Youssou waaw xam naa lu jëm ci wàllu organisation journée bi xam naa laataa journée bi sax la organisation bi di tàmbali jëm ci wàllu coordination bi ndax maanaam membre bi faaw mu xam maanaam liñ koy doyee lan la ba noppi bu defee ci loolu tàmbali nañ jàllale ay message électronique nga xamante ni membre bi message bi dina ko xamal ñaata lañ ko sas ci année bi dina ko xamal tamit journée bi bis bi dina ko xamal tamit lieu bi dina ko xamal ñaata lan lañ koy xaare maanaam comme li ma ko waxee sànq maanaam 50% yooyu nga xamante ni bëgg nañ koo jaayante kon loolu faaw membre bi xam ko ba noppi buñ jàllee ci message yi tamit dinañ def ay appel téléphonique ci mboolem membre yëpp rek moo xam ci membre yi ne ci base bi moo xam membre yi nga xamante ne ñoo nekk à l'extérieur mooy ñi nga xam ne xëy na seen jot mayatu leen ñuy teew ak membre yi nga xam ne ñoo ne ci diaspora bi comme ni ko sëñ Xaadim waxee sànq kenn ku nekk ci ñoom dinañ la jokk téléphone incha allah yëgal la li nga xamante ni xëy na moom la ñuy xaar bu ko defee laata bis ba dinañ mën a am benn avance boo xamante ni moom la ñuy am ci ndax duñu mën a def lépp ci journée bi léegi nag membre bi moom mooy seet ndax da koy joxe laata journée bi wala da koy joxe fii ak journée bi di teew en tout cas journée bi moom incha allah bu ci membre bu teewee bépp coordinateur boo xamante ni yaa ngi ci cellule di nga indaale sa liste bi dina am turu membre yi dina am numéro téléphone dina am catégorie membre dina am tamit montant bi nga xamante ni moom lañ ko sas ak montant bi nga xamante ni moom la war a verser kon bu ñu accès ci journée bi incha allah coordonnateur bu nekk dina ñëw présenté wu bu ko defee ñu vérifier liste yi ba xam membre bi maanaam respecté na li nga xamante ni xëy na moom la jaayante woon ci journée bi en dehors de ça beneen collecte bi nga xamante ni xëy na moom lañ bëgg a organiser tamit mooy collecte extérieure bi moom sëñ Bamba Diakhoum ba doon juñu sànq mooy invitation yi jëm ci wàllu kilifa yi ak bonne volonté yi yooyu tamit dinañ leen defaral beneen liste boo xamante ne liste annexe lay doon xamante ne bépp kilifa boo xamante ne xëy na taabal na ci ñaxam wala daayira wala organisation wala bu mu mënti doon incha allah dinañ ko jël noté ko bu ko defee du bokk ak li nga xamante ne xëy na
moom la membre yi daayira bi jaayante bu ñu neppee nag bu ñu paree commission finance dinañ dajaloo xool lan nga xamante ne moom moo jëm ci projet bi ñu génne ko ak li nga xamante ne xëy na moom moo jëm ci activité jokkoo bi incha allah. macha allah sëñ Dame kon kàddu yi am na solo lool kon ni nga xam ne noonu la ko waa finance tënkee rek jëm si bés boobu kon day mel ne leer na si ñëpp kon bu ko defee rek ñu gën see bàyyi xel bu baax a baax a baax kon ñu xam ne kon lii moo nekkoon plateau bi nga xam ne moo jëm ci journée de collecte bi nga xam ne incha allah war nañ ko amal le 2 juin muy tombé dimanche wala amee incha allah sem Ndiawar Diagne kon ñu bàyyi si xel bu baax a baax xam ne képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi rek ñu la koy fàttali ak a yëgal ñëpp dina tamit affiche yi nga xam ne waa communication defal nañ ko mi ngi jàll kon ñu xam ne daal information fu mu toll day mel ni ñëpp ñu ngi ciy jot waaye nag ñi ciy sàkku kenn ku ne def si yitte ndax képp koo xam ne tàbbal sa ñàkk rek di nga nekk loo xam ne doo ko réccu ndax liggéey la boo xam ne fa nga koy dugal moom ci liggéey yaatal liggéeyu sëñ bi lay nekk ak tamit li nga xam ne mooy yaatal islam bi kon ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax incha allah nga xam ne waa finance ñi ko tënkee rek képp membre bi nga xam ne membre interne la ñi ngi xaar ci yow li nga xam ne mooy 50% kon ñu koo xam ne mën na kaa matal balaa bés bi baax na waaye nag li ñu bëggoon mooy balaa ñu jëm si bés bi incha allah membre boo xam ne membre jokkoo bi nga fexe matal li nga xam ne mooy si 50% autorité yi tamit ak kilifa yi nga xam ne ñoo ñu wër ñii ñëpp ñi nañu xaar si bés boobu incha allah di xaar tamit seen teewaay kon bu ko defee ñu xam ne li moo nekkoon ci li jëm ci plateau boobu rek kon ñu wàcc foofu kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yaa jumlatan qad sallaso bi dalalihim man lam yakun waladun